internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene dafa tënk fa xibaar tey vendredi di 2 décembre 2022 ñu tàmbali ko xibaaru biir réew mi. Pape Alé Niang nag bésu ba tey bi dina tàmbali ab grève de la faim maanaam dootul lekk li ko waral nag moom mooy daal dafa bëgg ñu libéré ko ci kaso Sébikotane bi nga xam ne kon fi mu nekk nii kon mu ngi foofu bu ñu sukkandikoo nag ci ay avocat moom nag nee na daal grève boobu daal lu ko ci mën a fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy administration pénitentiaire kon bu ñu ko laal nee na nag kon du recevoir benn soin médical boo xam ne day jógee ci lii di administration pénitentiaire mu ne nag lépp loo xam ne kon fekk ne ko daal ci grève boobule ki nga xam ne moom mooy médecin personnel am daal kon na ca addu wante nag nee na administration pénitentiaire kon bu ko ca kenn laal te sax seen soin médical bu ko jëmale ci moom bu dee nag boobule grève kon am na fa ay jafe-jafe am na ci ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram. Capitaine Seydina Oumar Touré gannaaw bi nga xamee ne nag cour suprême nanguwul requête ba nga xam ne kon déposé woon na ko fa ngir daal kon dàq bi nga xam ne dàqoon nañ ko te décret njiitu réew mi amaloon ko ngir kon ñu àddu ci boobu la décret delloo ko ci li nga xam ne moom la jàppee ne mooy ay droit am gannaaw bañ boobu nga xam ne nag cour suprême bañ na ko nee na xeex bi dina ko yóbbu ci haute cour de justice de la CEDEAO donte sax moom dàq na delluwaat ci li nga xam ne moom mooy gendarmerie bu fekkee ne am na dëgg ci boobu la mbir. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy organisation mondiale de la santé ñoom am nañu yaakaar bu baax a baax ne Uganda dinañu tàmbale jëfandikoo li nga xam ne moom mooy dose yu njëkk yu vaccin ngir xeex jàngoroy Ebola novembre bi ñu génn nag OMS ci la ñu amaloon ay essais cliniques yu jiitu foofu la ca Uganda si ñetti candidat ci boobule vaccin ci li ñuy woowee Soudan d'Ebola ci boobule pays nga xam ne kon Ebola dafay defi jéeye. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon tey jii ci ajuma ji njiital Russie Vladimir Poutine dafa xamal daal ki nga xam ne moom mooy chancelier allemand bii di Olaf Scholz ne ko bombardement yi nga xam ne kon Russie mu ngi koy jëmale ci infrastructure énergétique bu Ukraine mu ne loolu nag lu mënta ñàkk la lu war a am na kon moom tax bu ñu koy amal moom Vladimir Poutine itam muy ñaawlu taxawaay bi nga xam ne kon ñii di réew Occident Europe mën a am nañ ko ngir jàppale lii di Ukraine. xibaaru sport lañ koy jeexale FIFA nag teg nañ daan Sénégal daan wax ne nag ay koppar la lu toll ci 6 millions li ko waral nag moom mooy conférence de presse d'avant match mooy match bi yoon amal suñu digg Équateur balaa muy tàmbali entraîneur bi Aliou Cissé doon def conférence de presse war caa àndoon nag benn joueur wante nag moom Aliou Cissé rek moom moo demoon ci boobu la conférence de presse loolu nag ñu ne ñu ko defee daal dafa teggi kon li nga xam ne FIFA tegoon na ko loolu tax kon ba ñu daan Sénégal mu war a fay boobu la Allemagne toll ci 6 millions suñu gaynde yi Sénégal nag dimanche bi incha allah ci lañu war a dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy Angleterre ci li nga xam ne kon mooy 8e de finale bu Coupe du Monde Qatar 2022 lu ñu ne ci xibaar bu seen teewlu bu toog di askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg